li ci yéenekaay yi ak Serigne Saliou Seck. dal leen a jàmm bés bi Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul waxoon ne bu accepté nan ko ci santale yàlla jàpp nan ko Vox Populi ne moo di 18 safar di màggaluk Touba yéenekaay bi ne fukki fan ak juróom ci weeru septembre bi lañ ko jàpp ñu tàbbi tey ci altine ji fukki fan ak juróom-ñett yoo xam ne julli ñaan ak bernde la nar a doon Vox Populi ne ci weeru septembre bi kay ci lanu politique l'observateur ci la bokk journal Futur Média bi xëy dalal njiitul gëm sa bopp Bougane Gueye Dany ne njiitu réew mi di président Macky Sall noonu la ko jàppe moo tax fu mu jaar mu ni ko du foofa Ousmane Sonko Bougane Gueye ne du ko tontu ci li mu waxoon ne ñoom farewunu ci kujje gi Bougane ne li leer te wóor moo di ne benn adversaire politique la am moo di président Macky Sall moom Macky Sall bu xëyee def Idrissa Seck premier ministre bu mu bett kenn Tribune yéenekaay moo ko wax journal bi ne Ndaamal Kajoor di Idrissa Seck le président Macky Sall nar a def ilimaani jëwrin lam ca nar a jublu nag moo di ne mu dajale waat njabootug libéral gi waaye itam gën koo jubóolek waa Touba ci wàllu politique Aly Ngouille Ndiaye Abdoulaye Daouda Diallo ak Antoine Félix Diome itam jege nan lool mbir mi Aminata Touré moom Tribune ne moo nar a nekk présidente assemblée nationale Pape Diop ñu yóbbu ko mu jiite HCCT Tribune ne te bu demee nii naka Amadou Ba mer ba futtu la nar a def te it ca la nar a jaaree bàyyi président Macky Sall journal L'Info mel ni ku naan ñoom gisuñu loolu ndax nag Idrissa Seck liñ ko jàppe moo di ku réer ci langue gi ndax nag président Abdoulaye Wade da koo naaw taloon Macky Sall ñëw gën koo denc moom Macky Sall Walf Quotidien nee na mbër lay doon ci élection présidentielle yu atum 2024 ndax nag journal Front de Terre bi nee na bés bu yàlla sàkk muy gën di wane lu koy tekki Mame Mbaye Niang mel ni ko naan bu ko neexee Vox Populi ak Le Mandat ne ci RFM ci grand jury la Mame Mbaye Niang xam lee ne problème mu troisième mandat constitution bi ak yoon leeral na ko ba noppi mu yokku ci ne kum neex nag nga taxaw ne gisuma asamaan si El Malick Ndiaye bu Pastef ne moom it Ousmane Sonko bu garab yi doon fàq suuf si jalaa ñoo itam kenn mënu koo tere nekk mbër ci élection présidentielle yu 2024 ndaw yi ànd ak Lat Diop mel ni ko naan xanaa bu digganteem ak Adji Sarr leere ba noppi ci l'Observateur Vox Populi ak Direct News ndaw yi ànd ak Lat Diop ne xalaatuñu ñuy toog di seetaan Ousmane Sonko di bokk ci ay élection te ay mbiram ci wàllum yoon leerul ba noppi Direct News ne ca Guédiawaye Touba Thiès ak Pikine ñi fa farek Lat Diop mi nekk directeur général bu LONASE luy tàkk te du fay lan fa yàq Ousmane Sonko taxawu Touba ak Cheikh Mbacké Sylla ne ay élection moom xalaatuñ ko muy am ca Touba lu dul ne Sonko ay mbiram dafa leer ak Adji Sarr Lat Diop itam ñu ne doole ji mu leen may ca Touba moo tax ba Benno Bokk Yaakaar def fa ay jéego ci élection yi nu weesu lii tax ñuy sàkku ci président Macky Sall mu def ko ministre ci gouvernement bi mu nar a taxawal assemblée nationale bi nu nar a taxawal susu nee na waa Yewwi Askan Wi ñoo nga koy waxtaane ñetti groupe parlementaire lañ ca bëgg benn bi jóge ca PUR ba ca des ca Pastef ba leen di ñetteel ca taxawu si du quotidien muy Yewwi di wàllu ñaari groupe parlementaire yu am doole lañ bëgg ci assemblée nationale le quotidien ki nar a jiite assemblée nationale Barthélémy Dias meneen mbir la ca nar a doon ndax nag Ousmane Sonko moom Lamine Thiam bu PDS la tànn journal Bës Bi La Journée président Abdoulaye Wade itam Lamine Thiam la tànn ndax nag moom la jàpp ne mooy meilleur candidat journal bi yokku ci ne Abdoulaye Wade moom du dem ca assemblée nationale ki nekkoon suppléant di Saliou Dieng moo ko nar a wut le vrai journal ne xëccoo ci ndaw yu bees yi ci langue politique gi kay mënta ñàkk enquête yéene kaay ne xalam demoon na bay neex ci kujje gi waaye faawu buum gi dok te présidentielle yu 2024 moo ko nar a dok ndax faawu tasaaroo am ku nekk demal sa bopp dem ba biti réew te yoon di la topp wala nga nekk fii te am lan tekk yoon ca biti réew léegi tey mu jeex l'observateur ne conseil des ministres bu àllarba bii nu weesu ca France waxtaane nan ko fa weeru septembre atum 2021 lañ ko tënkoon nar koo jëfe ci fan yi nu jëm léegi tey ku yoon di topp nga nekk ca biti réew fukki fan ak juróom la gaay yi di may ngir lijjanti say mbir delloo si la ci réew mi wala delloo la biti réew ngir ñu lijjanti say mbir ci wàllum yoon L'As Quotidien mbir yooyee kay Macky Sall beneen formula la ca génne moom Macky Sall lan fekkaat ci Le Soleil national journal bi ne ci 8e édition TICAD ca Tunis waxtaane nan fa investissement ci déndu Afrique ak fanweeri milliards ci xaalisu dollar bi Tokyo nar a génne ci gafaam ñaari téeméeri millions ci xaalisu CFA la Sénégal nar a génne ci gafaam ngir jongante ak Bolivie Les Échos ne maître Augustin Senghor moo ko wax moom mi jiite fédération sénégalaise de football yokku ci ne coupe du monde bay xew ca Qatar xel mën na cee dar ndax nag gaynde yi seen mbirum bopp lañ ko def nekkaan ba feeraalu doy waar moo fay xew libération yéenekaay moo ko wax journal bi ne directeur général bu FERA di fonds d'entretien routier autonome moo fa kurpañ ab agent ma ndax ne da koo jiñ njublang ak léexoor ci koppar ci barab ba kaaw teef itam am na ca Pikine l'observateur ne benn waay moo fa jox ab xaritam mandarin mu lekk ko jaaree faa faatu Les Échos ne moom waa ji ko jox police teg na ko loxo ngir ab enquête